Gol Sadio Mané, gol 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 gol. Sénégal le maire ah Sénégal door na Brésil 4-2 waaye Sénégal équipe la boo xam ne nii bu amee ay couloir wala espace day football te en plus tamit Sénégal Brésil li mu bëgg a footballee ak moom du ko ci gagné voilà Sénégal kay da ngay yoot rek ndànk-ndànk ba am ay trou voilà mais kaw ñëw nii rek comme brésilien yi liñ bëgg a football Guinée gagné Guinée noonu xam nga ñëw jaar ci kaw Sénégal jàll non nax nañ leen seen pièce boobu noonu échec na mais maane dugal na benn balu likarne boo xam ne nii ah waaye kenn du Habib Diallo ah mais tamit sunu boy bi Jackson dugalal bal boobu foo jëm dóor kat jàll defal ni Ronaldo yi c'est que Brésil tur bee fi nekk léegi Ronaldo Carlos ñoom Cafu ñoom xam nga voilà ñooñu ñooy Brésil voilà mais instant yi nii Brésil tur bee fi nekk nii rek football léegi ñëpp a ko man mais xoolal Sénégal tey liñ football mais Sénégal il est meilleur mais Sénégal équipe yu mag yi day football mais équipe yu ndaw yi ñoo koy jaaxal voilà léegi nag gis nga match amical bi voilà dafa baax léegi après équipe yi danañ ñu bàyyiwaat xel xam ne nag voilà surtout nag équipe africain yi voilà fi ne moom Afrique moom il est meilleur voilà fi ne moom wax dëgg yàlla Brésil 4-2 gañ nañ ko dóor ah équipe africain dóor na ko 4-2 ci histoire football fàttaliku ma ko de voilà en tout cas daal vraiment gaynde yi match amical la woon n'est-ce pas mais baax na parce que tamit équipe bi ñu doon dajal dafa bokk ci histoire football waaw boo nee première da nga ne ko moom mooy deuxième wala nga ne troisième voilà ok kon xam naa ni lii yëpp c'est parce que moo di rek joxe booy football nañ Ismaïla Sarr kenn du moom waaw excentré bi moom xoolal vraiment dox na mais nii la voilà ok xam nga football sans complexe la ñëpp ko man léegi voilà parce que boo xoolee tey ay génération la ñoo bokk ay club ñoo bokk di football ñoo bokk di def lépp kan foofu complexe voilà waru fa am da nga leen xaar nag xam nga xaar nañ leen di leen xaar pour ñu xool ba xam lan lañ indi te xam nga ku xam Brésil moom du taxaw ci ay camp Brésil moom attaque la xam attaque te dafay bàyyi ay espace yoo xam ne nii voilà trou yooyu noonu sénégalais yi dañ ko man surtout Sadio Mané Ismaïla Sarr trou yooyu noonu espace yooyu buñ ko amee bul sonn dañ lay rey voilà Brésil nag c'est que pièce xam nga pièce la doon jéem a def Sénégal far Sénégal xam nga dugal ko ci pièce bi mu ko bëggoon a dugal voilà parce que xam nga dañuy Guinée ak Sénégal xam nga dañoo bokk benn zone bi mu jàpp ni li ci Guinée moo nekk ci Sénégal mais bokkunu champion Afrique ngay dajal bu ko xeeb voilà xëy na xeebu ko sax mais tey li mu bëggoon a indil Sénégal pour football ak moom loolu du yomb voilà mais jaaraama gars yi daal vraiment Aliou Cissé voilà aywa ca kaw ca kanam rek voilà ñu ngi seen ginnaaw saa su nekk rek voilà. Équipe nationale la woon voilà nationale nag ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk da ngay feeñal sa kontante voilà ñu ngi kontaan nañ ci équipe bi fépp a joxe macha allah vraiment fépp joxe nañ fenn faayul fépp joxe nañ vraiment voilà tey nag seen waa ji moom nee na day jéem a def ay kale affaire yooyu noonu mais loolu xewul fii sa waay ndànk rek football ñëpp a ko mën léegi voilà booy bi kii bi quoi booy Real Madrid bi voilà kan félicitation gars yi allez góol macha allah waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal doon indi ay analyse rek ci lii nga xam ne moo doon match Brésil ak Sénégal 4-2 voilà ku am 4 Sénégal ku am 2 Brésil voilà ok mi ngi noonu kan nag sama gars yi jaay félicitation gaynde njaay ñu ngi seen ginnaaw saa su nekk waaye ok